salaamaaleykum dalee na ci am ci Dakar waa ji yéen a gis ni Animage waa ji sàcc la caméra de surveillance yi dañ koo filmer en direct muy sàcc anam bu mu procédé nag doy na waar nañu def jàngat ci mbir mi pour que lu mel nii bañ a amaat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te di ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme ni ngeen ko gisee mbir wi gaaw na lool nañu def jàngat ba xam waa ji nu procédé ci premier anam dafa gis na oto bi dafay gaare premier réflexion mooy dem ci ginnaaw oto bi gis na waa ji da koy tëj rek automatiquement moom mu tijji porte bi bu mu tijjee porte bi nag loolu dafa désactiver lii di sécurité bi aux grandes dames du propriétaire de la voiture moom jàpp na ne tëj na oto bi ool ko tëju ko si la daal di dem daal di dox ay kursam au même moment sàcc bi dugg na si biir oto bi pour am lu mu fa sàcc borom oto bi ginnaaw ba mu seetloo mbir mi dafa dem consulter lii di vidéo de caméra de surveillance si la gis ne waa ji dugg na si biir oto bi sàcc ko mbir mi nag moo ngi xew vers les coups de secteur vers 20 heures waa ji def ñaawteef yi jàpp nañ ko lii rek daf ñoo war a gën a mën a yee parce que de plus en plus dañuy gis ne samba booy dañuy commencer utiliser ay techniques yu efficaces donc pour prévenir lu si genre mbir yi mooy informer wu ak aussi di sensibiliser vidéo baa ngi nii nag ñu ne ñaan nga like vidéo bi te ngeen partager wo sur ce ñu ngi waxtaan ba beneen suñ beneen jàngat sur Dakar.